asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat ñëwaat tey ci émission bi nga xam ne mooy Biir Mag ñi fii ci chaîne bi ñuy wax Fathul Azim TV ñu fas yéene eggale bind yooyu ñu tàmbali woon ci xasida maam Cheikh Mbaye gi muy wax wala gi ñuy wax yaa saaxi ñu ngi yemoon ci bayt bi mu doon wax misla namimati bayna naasi wal xuyala kaza tahakkumi zi aybin wa nuqsaan tey nag ñu ngi tàmbalee ci bayt bi muy wax wa laazimil xilma wasbir wajtanib xasada li annani xiila yusi kulla ixsaanin maam Cheikh Mbaye wax ne wa laazimil xilma na nga taqoo lewet ndax lewet dafa bokk ci jikko yi nga xam ne moom la nit ki war a gën a jéem a ji ci boppam ndax day jikko joo xam ne jàmm rek moo ciy mujj ndax bari na ku alku wala koo xam ne dugg na ci ay mbir yoo xam ne ma ngi koy réccu te xëy na tàng wala ñàkk a lewet wala gaaw a réagir moom moo ko ci dugaloon te day jikko joo xam ne tam mook ak dal ñoom ñoo yam day jikko joo xam ci suñu borom subhanahu wa taala la jóge li ñuy wax at-ta'anni min allahi wal ajalatu min ash-shaytan dal mi ngi jóge ci yàlla waaye paraxi ak gaaw a réagir ci seytaane la jóge moo tax mu wax ne na nga fexe ba jéem a saxal ci sa bopp jéem a làmboo alxilm muy lewet wasbir te ngay muñ moom mooy li nga xam ne mooy genn wàllu ngëm. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne as-sabru nisful iman. yàlla ci boppam wax ne muñkat yi dama leen di fay ëllëg yowmal xiyaam te duma leen xisaab maanaam fay goo xam ne àndul ak calcul àndul ak xisaab dama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab. moo tax daal kon mu ne wa laazimil xilma na nga làmboo lewet wasbir te ngay muñ wajtanib xasadan te nga moytu soxar te nga moytu iñaan li annahu ndaxte moom soxar moomu xiila wax nañ ne yusi kulla ixsaan day yàq bépp jëf ju baax. soxar li tax mu bon mooy da ngay jëf ju baax da ngay def jëf ju baax ba am ci ay tiyaaba soxar ñëw lakk ko comme ni ko xadis ba di waxee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na ngeen moytu soxar ndax soxar day lakk ay jëf yu baax comme ni sawara di lakk mat. iyaakum wal xasad fa inna al xasada yaakulu al xasanaat kama taakulu naara la xatab. mu waxaat ne wajtanibil kibra wansax laa tutil amala wal taqhari nafsa fi birrin wa imaanin. mu ne wajtanibil kibra na nga moytu rëy tam bokk ci li nga xam ne moo gën a mën a alak nit ndax yàlla dafa wax ne rëy man maa ko moom màgglu man maa ko moom nangu ma kenn fekk si ma ci bokkuma ko kenn ku ma ji fekk si ma sànni la sama sawara. al kibriyaau ridaa'i wal azamatu izaari wa man naazaani fi ahadin minhuma xazaftuhu fi nnaari aw kama qaala allahu subhanahu wa taala. kon muy loo xam ne lu mat a moytu la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit mos a toog ak saxaaba yi ba yàgg mu wax ne képp koo xam ne lu toll ne zarra muy atome ci rëy mi ngi ci sa xol doo dugg àjjana. ba saxaaba yi tiit lool laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaalu zarratin min kibr. waaye bi ñu tiitee lool ndax loolu dafa tuuti te yàpp nañ ne kon kenn du ci mucc ñu ne ko waa rëy moom kon mooy lan ndax ñun de tiit nañ lool ci li nga wax ndax dafa sew lool te ñun dañuy bëgg di sol yére yu rafet di dëkk fu rafet di lekk lu baax wala lu neex. mu ne leen rëy de loolu ngeen ko teg lépp du moom. rëy ñaari mbir dong la. ñu ne ko mooy lan yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rëy mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi ndax bi mu waxee ne laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaalu zarratin min kibr. biñ ne ko kon waxal lan mooy rëy def na al kibru batarul xaqi wa gamtu naasi. nee na rëy mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. loolu nag la maam Cheikh di moytuloo nit moo tax mu ne wajtani bil kibra na nga moytu rëy wan sax laa tutil amala te na ngay jikko yu baax waaye na nga koy digale maanaam booy conseiller nit tamit na nga ko conseiller li nga xam ne bu doon yow a noonu nga koy doxale. waaye nee na bul nekk tamit di guddal say mébét di mébét rek jëmale lu kenn xamut ndax mébét yu bari day empêcher nit ki ba du réaliser dara. li ngay toogee di mébét kay réaliser li nga xam te ni moo jàppandi. moo tax mu ne laa tutil amala mu ne wal taqhari nafsa nag te na ngay forcer sa bakkan ndax bakkan daa nekk loo xam ne il faut nga forcer ko. boo ko bàyyee ak coobareem rek ci lu bon rek ci safaan rek la lay dugal. moo tax mu ne wal taqhari nafsa na ngay forcer sa bakkan fi birrin ci lu baax wa imaan ak ngëm ndax lu baax ak ngëm bakkan bëggu ko. faaw nga xeex ak moom faaw nga forcer ko mu koy soog a nangu.
soo demee nag di ko forcer ba mu tàmm ko bu boobaa da nga ko def maanaam da ngay dem ba not sa bakkan ci yu bari. mu waxaat ne kun zal muru'ati laa tanfakka za adabin, nee na na nga nekk borom dignité. ndax nit li may wax dafa am yoo xam ne même bu ko diine terewul woon, nit ki dignitéem ak mbañum rusam war na koo moytuloo. ndax nit ku nekk xanaa war naa am sax looy jomb wala loo xam ne bañ nga ku la ci fekk. mu ne kon na nga nekk borom dignité laa tanfakka za adabin, bul dañ mukk tamit di nekk borom yi teggin. foo mën a nekk na nga làmboog ay teggin. warham sagiran, te nga yërëm ndaw ñi. wa waqir kahla ixwaan yi, te ki nga xam ne moo la féete mag wala muy koo xam ne ay atam bari na, nee na ngay jëflante moom ca na mu gën a rafete, te na nga ko jox respect ba nga ko war a jox. moo tax wa waqir ci alwaqaar la jógee, na nga respecté, na nga waggar kahla ixwaanin, ki nga xam ne mbokk la, moo xam mbokkum nit la wala mbokkum jullit wala mbokkum deret, waaye moo la féete mag, nee na nga ko jox ab cër, muy cëru mag bi. mu ne wakun xarisan ala al ixlaas, te nee na nga xër lool ci sellal. looy def it na nga ko jéem a sellal, ndax kat yàlla ba mu ñu waxee ne binduma leen lu dul ngir ngeen jaamu ma, waaye def na jaamu ngi tamit sàkku mu ci lenn lu dul ngeen sellal ko. wa maa umiru illa li yabudullah, waaye lu mu ci teg muxlisina, kon na ngeen ko sellal. moo tax mu ne kon na nga xër lool ci sellal fi amalin ci say jëf. waxshal muraina turran xawfa niiraani, nee na nga ragal, waxuma la na nga ragal ngistal, waaye ngistalkat yi sax nee na nga leen ragal ba mel ne ni nga ragale sawara na nga leen ko ragale. te it nee na bul yam foofu, waaye waxuma la ngistal, waaye ngistalkat yi sax na nga leen ragal bay mel ne wal taku inda mulaqaatin lahum, booy dajeeg ñoom tam abadan ba faw, booy dajeeg ñoom ngistalkat yooyu nee na nga leen di daw, di leen moytu kaman yulaaqi usudan, ba mel ne kuy dajeeg ay gaynde batna wi daanin ci ay xur. buñ la waxoon xur wee gaynde ngi fi, fekk nga dugg ci xurwan na ngay moytoo ak di teggi gaynde gi. nee na waxuma la ngistal, waaye ngistalkat yi sax na nga leen di moytoo noonu, di bañ a jaxasoog ñoom bala ñu la wàll seen loolu. kon li mu lay wan mooy kon ngistal bon gum bon ak yàq bu mën a yàq ay jëf. mu ne kam aamilin amalan yarjul jazaa bihi, nee na ñaata yoon ngay gis nit ku jëf joo xam ne lu baax ak aw yiw ak fayu ëllëg la ca waroon a am. yawman bihi llahu yajzi kulla insaani, bis booba nga xam ne yàlla ca lay fay bépp nit, bépp doomu aadama. wa laysa yujza bihi shay'un siwa nadami, neen te kooku bu ëllëg bu demee jëfam ju réy jooju mu yaakaaroon ne tiyaaba ju bari la ca war a am, nee na deesu ko ci fay ludul ak réccu. loolu nag lu ko waral mooy kooku ba muy jëf sa'yu riyaa yi lam doon jëfi ngistal la woon. moo tax nee na kon ngistal wa tarku sa'yi siyaani, ak bañ a jëf ñooyam, wala bañ a jëf sax tane ko, ndax les pertement la, da ngay ñàkk sa énergie, ñàkk sa doole, ñàkk sa temps, te teewul ay duma lañ la cay faye. kon loolu yaakaar naa bañ a jëf sax ko tane. mu ne laa taxju annaka fi shay'in iza ajazat, mu ne yow sama mbokk mi nag maa ngi lay xam ne, wala maa ngi lay xamal ne, bul yaakaar mukk ne yaa ngi ci dara. yaa saaxi nafsuka iza ajazat yaa saaxi nafsaka aw nafsuka an sa'yin bi kitmaani, ne fii ak mënoo nëbb say mbir bul jàpp ne yaa ngi ci dara. gis nga nit koo xam ne xëy na sax mi ngi góorgóorlu, moo xam ci jaamu yàlla la wala lu mu mën a doon, waaye lu ko gane si sax lu mu tuuti tuuti ñëpp danañ ko yëg, kooku nee na demagut fenn, xamal ne nekk goo ci dara. moo tax mu ne laa taxju annaka fi shay'in ida ajazat yaa saaxi nafsuka an sa'in bi kitmaani, nee na bul jàpp ne yaa ngi ci dara mukk fii ak amoo maîtrise boo xam ne da nga mën di nëbb ak di téye say secret ak say mbir ba mu sotti. mu ne nag waraa'i sab'ata a'da'in takun wari'an, nee na nga sàmm sa juróom-ñaari cër yi, ndax doomu aadama am na juróom-ñaari cër yoo xam ne lu gën a bari ci bàkkaar yi ñoom ñoo koy def. juróom-ñaari cër yooyu nag nee na nga ko sàmm, su ko defee da nga nekk ñongu, takun wari'an. wa tub ilallahi, te ngay tuub jëm ci suñu borom. wandam kulla azmaan, te ngay rëccu lu bon loo def jamono joo mën a ne, soo defee lu bon nen na ngay rëccu foo mën a toll, ndax rëccu googu nit lu mën a def ci lu ñaaw su fekkente ne rëccu na ko, tuub ko, matal shurutu tawba nga xam ne mooy ñett yi nga xam ne mooy sarti tuub, te bu matee rek suñu borom jéggale, ndax suñu borom dafa baax. mooy ñett yooyu mooy yan, mooy annadamu ala ma fata, nga rëccu la weesu, la nga jëf ci bàkkaar boobu ci la weesu, génn ci bàkkaar bi ci jamono ji ngay tuub,
waaye nga fas yéene itam sa àdduna li ci des dootoo ci dellu ci bàkkaar boobu yooyu boo ko defee rek yàlla jéggal la moo tax mu ne kon wa tub ilallahi na ngay tuub ci yàlla wan dam da ngay rëcc kulla azman bépp jamono. kon nag ñoomale foofu xalqa tey bi ndax li ñu joxoon ci temps yaakaar naa ne wax nañ ne jeex na. ñu ñaan yàlla may ñu dégg topp in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah.